waxal ceeli seen yoon nekku si buñ si dugg wax leen nañ bàyyi sama ndel bi ñuy cof. Good morning. Assalamualaikum. maaleykum salaam. How are you? Nanga def? maa ngi fi fine cang-cang. mais dafa mel ni ay anglais nga may làkk de xanaa déggoo olof. Wolofu tuuti rek tuuti. Jappantaan. waaw comme dégg nga olof kay waxal olof ma xam looy wax. Man speak Wolofu. oui oui yow speak olof. Sa pokutaanu maam. ii. Tachikani pachalingom debu deqa. noppil. écoute ici li nga njëkk a wax baaxul sama poxotaanu maam soo ko tuddatee ma def la lu xeeñ de. xeeña xonu en xasaw. Sama jarbaat man jàngal na ma boobu maa ni fiw jàngal na ma boobu. yow sa jarbaat boobu ku bon la. boo moytuwul police ngay mujjee. Police yi bul tudd boobu. Police baaxul. hey what's your name. My name is Abdoulaye. mais waa koñ bi américain la ñu ma woowee américain. américain waxal loo may doyee. talk to me. Alaaji Sukulu lay seet. yow xamadu boobu. Do you know him? sukulu wala suluxu. Yes, Suluku. That's it. maa ngi nii man maay suluxu I am suluxu. Wax nga dëgga. Because they told me Suluku is a bald man. Baldman moom mooy lan. Bald man means borom ndel bi. Ndel bu taq diwtiir. diwtiir. bi taqul diwtiir de. waa baax na américain. léegi waxal loo may doyee. Man suma problème. Américain dafa jënd house si bopp koñ bi. démb la jóge Amérique dugg si kër gi jinne yi dàkka ci ma. waa léegi yow soo jëndee kër moom ay jinne man lu sama yoon. waa koñ bi people bi ñu ne yow yaay ancien combattant bi. dama lay fay téeméeri junne du génne jinne bi sama house. waa koñ bi daal léegi man lañ bëgg a def seen sacrifice. ku jinne sonnal rek man lay woo. naan daf may neexal di ma jéem a jox xaalis. ay américain xaaral ma ñëw. xaaral ma dugg may la ndox. give me some water. Ok. Thank you, ancien combattant. Jërëjëf. mais wiya yiya génn leen. Alaaji Sukuluku dina ma ray. Bolde la yor. jàppal. hey. mais wiya yiya. woy sama ndey jinne génn nañ bëccëg. jinne bëccëg. mais wiya yiya. Sukulu look for me. woyaayey. woy. Lagi Suluku. Lagi Suluku. Mana mulu? xoolal na nga ma dimbali de xaali. Lagi Suluku. Mana mulu? bul ma tojal de. je ne suis pas ton ami. su ma nekkoon sa nami doo toog 8 mois gisuma la. juróom-ñetti weer. Bul wax loolu. Dama feebaroon. waaye may ma jàmm nga naan ma dama feebaroon. doo dara yow xaali ak sa blog bu ngand bi. kii lu muy jooy. lan moo xew Saliou. Saliou. Mana mulu? bàyyi jooy yi nga wax ma kan moo la dóor. benn dira ma dem door. loo ko def ba mu dóor la. mu yedda ma bañ mu dem mbéj ma. mbéj. mais xaali kii sama doom lay mbéj. Lagi Suluku. Kii xanaa xamula. xaali kii kay xamuma. il ne sait même pas qu'il a giflé le fils d'un ancien combattant. nañu dem nga wan ma fu mu dëkk yow. xaali demal kër imam nga ne ko mu jënd juróomi mètre percal. je vais tuer quelqu'un aujourd'hui. nañu dem yow nga wan ma fu mu dëkk. xaali jarul ngay dem kër imam. topp ma nañu dem nga fekkee. ubbil buntu kër gi. sors de là si tu es un homme. génnal. xaali kii damay xaar mu génn.
ci suuf génne tey su ma ko kurpañee su ma koy rëq muy dee. hey eweleke koy kurpañ yow. xaali mi fu mu jëm. lu tax ngay fëgg buntu kër gi sax yow. glace laay jënd glace. da ngeen di jaay glace ah. Papa, kii mama mbéj. noppil Saliou laajuma la. kii mbéju la da nga jaawale. kon yaay papay xale bi xale bu réew bi. taxawal duma papam de. xaw ma ko xamaanuma si mbedd bi lañ de. xam nga maat yow ñoo fi des du xam nga ne ñi nga àndaloon dem nañ bàyyi la fi. waaye moo tax na nga war a xam ni xaw ma leen. nee naa la si mbedd bi laa daje ak ñoom. mais kon lan moo tax xale bi indi la sama kër. grand xoolal defal ndànk. mën naa la expliquer ah. waxal li ngay wax gaaw. gis nga booy bi damaa daje ak moom si bopp koñ bi laaj ko fuy jaay glace. mu ne ma nañ dem ma wan la kër gi. barki sëñ Gàcci Faal loolu moo ma indi sa kër glace laa doon jënd. yow góor gi yow mën nga wane xamoo xale bi ak seen bopp yi ni mu ndróowee nii. nuroo jàmm. seen ndal yu ngande yi. booy bi boppam bii di mel ni carte Sénégal. avec le fleuve Gambie à l'intérieur. yow paa bu ñeme yàlla nga. doo wax dëgg. attention jeune homme. sànq ba tey maa ngi lay neexal nag maa ngi bëgg sa si miir bi de. fais attention. je suis un ancien combattant. j'ai fait les 2 guerres moi. da ngay wax. mais bien sûr. ragaluma la de. woy sama nday génn leen. waay góor gi wàccal tali bi waay. jàpp leen ko balaa mu ma rey dina ma rey. taxawal. daf maa bëgg mbéjaat. xaali ubbil buntu kër gi. xaali foo jëm dafa yaa doo taxaw. taxawal. ma taxaw nga rey ma. génn leen. su ma jàppee rek ma dee. ba ma jat bu ma leen jàppee rek. fu mu jaar ci su ma koy jàppee di ko rey. yow kii du yow kii du man da ngaa yaakaaroon ni mën nga ma réeral si àll bi. ngir yàlla baal ma. tontu ma nga naan ma baal ma ak sa buru tapet yi. pourquoi nga dawlu ma ba ma sonn. waa baal ma dootuma ko def. yow xanaa doo paa nga mel ni ku yor 5 xol nii dawloo nga ma Sénégal yëpp. yow góor gi ñaata at nga am. booy man dañu ma teree wax sama at de mais jàppal nii am naa diggante juróom-ñetti fukk ba téeméeri at. non attends mënoo am at yooyu ba pare ëpp condition xale yi. mais booy wax naa la ko sànq je suis un ancien combattant te damay entraîner ba léegi chaque jour tefesu Dakar bi laay topp ba Saint-Louis ndar laay teeree. sama alimentation aussi dafa baax duma lekk lu am diwlin ak suukar ak kaani xeeñ ay mbaxalu saalum laay lekk ak ay ñankatang ak diwtiir. waa baax na léegi comme dawloo nga ma ba ma sonn taxawal ma mbéj la benn mbéj nga dem sa yoon. mbéj boo yow sànq bi nga ma mbéjee laa dégg Martin Luther King naan ma suluxu I have a dream. non góor gi yow da ngaa neex rek léegi garaawul bàyyil ma koŋ la nga dem. mukk si àdduna yow booy sa loxo yi dinaa la bàyyi nga may koŋ di fëkk sama ndel bi. papa Saloxu ñëw na. kii. sama papa moo ne woo moo wax indi xaj bi. merci Amadou très bien. foo jëmee taxawal jàppale taxawal ndeket tàppet nga da ngaa ragal xaj jàppale xaj bi bu lay jàpp di mat sa taat yow acca matal benn xotu taat bi. Voici les 2 personnes qui ont trouvé la question. Célie et Fama Tiongan. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen.
kan nga bëgg coloré yow Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow caaya suluxu nga bëgg coloré léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre suluxu numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen taka